jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum di réew mi ak bitim réew seen mbokk la Mamadou Seye ci kaddu gi dellu si jënoo ak yéen fii si Nguénié Tagga TV di gën a sàkku ci yéen ngeen gën fi abonné ngir ngeen di am lépp li fi bàyyi ko ci seen bi la nga xam ne mu ngi si commune bu Ngandiouf ñu dagg nag pàcc bu yaatu daal di koy jagleel commune bi di ci nag teggoo ak askan wi ci lépp li nga xam ne jëm na si jafe-jafe yi nga xam rek ñi ngi jànkonte ak moom. su ko defee rek ñu biral ko ba kilifa ci indi ak saafara mën cee jotee bokk na ci ñooñu ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk commune bu Ngandiouf waaye niki noonu itam opposition bi dañ ciy feegoo ak ñoom si ay waxtaan yu yaatu mbokk yi tey jii nag ñu des ci seen émission bu am solo bii di tukki nemmeeku ñu dalal fi nag tey gan gu mag di Bassirou Ndiaye nekk ci parti Rewmi bu président Idriss Seck bokk si kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk parti boobu bile di coordonnateur bi ci département bu Tivaouane waaye di première nag opposant ci commune bu Ngandiouf ñu gis taxawaay bu am solo boo xam ne mu ngi koy amal si commune bi ngir rek daal di jàppale dimbali askan wi bu baax a baax ba seen dundin mën a doon lu mucc ayib Moussa Bassirou Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la ziare bu baax a baax Ndiaye ma bàyyi la nga daal di nuyu ak mbokk yi. asalaamaaleykum Mamor yi ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokki commune Ngandiouf yëpp di nuyu mbokki Sénégal yëpp waaye mbokki àdduna yi ñuy suivre yëpp ñu ngi leen di nuyu. am na solo monsieur Bassirou Ndiaye ngeen dégg ko noonu mbokk yi comme ni ñu koy amalee itam saa su nekk ak Babacar Sall noonu la ñuy ànd ak moom ci émission bi ci geneenuk anam la ñuy ànd ak moom tey jii Babacar Sall ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi. waaw jërëjëf Mamor yi ñu ngi lay fay nuyoo di nuyu le doyen Bassirou Ndiaye mi nga xam ne moo nekk sunu gan tey ñu war a seq plateau bi waaye di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel seen YouTube bi di Nguénié Tagga TV ci biir réew mi ak ci bitim réew waaye di nuyu mboolem mbokk yi nga xam si ñoo nekk commune bu Ngandiouf waaye di nuyu monsieur le maire de la commune de Ngandiouf di nuyu le responsable communal monsieur Bara Diop mi nga xamante ne si moo fa nekk réew mi nekk ci parti bi nga xam si moom la Bassirou Ndiaye jiite nekk au conseil départemental kon ñoo ngi nuyu mboolem koo xamante ni si rek mi ngi ci biir mi ngi bàyyi xel jotaay bi di Nguénié Tagga TV. am na solo Babacar Sall bokk ñu leen gërëm bu baax a baax ci seen ànd ak ñun saa su nekk di rafetlu bu baax a baax nag monsieur Bassirou Ndiaye ci teewaay gi fii ngir ànd ak ñun si jotaay bi bu ñu déggee monsieur Bassirou Ndiaye xam nañu bu baax tur bi li ñu koy dégg bari na waaye pour ñu gën a xam kan mooy Bass Ndiaye lan nga nuy wax. waaw Bassirou Ndiaye day ni ma ko mën a tënk rek maa ngi dëkk Guet Ngaraaf ci commune Ngandiouf la nekk ma juddoo foofu jànge commencé jàng école primaire bu Njompi dafa ñaari at dem continuer Pekes la amee sama entrée en sixième même année ma admis école militaire dem def fa 7 ans foofu la amee baccalauréat série C jógee fa dem université Dakar def amee fa maîtrise en sciences économiques jóge fa liggéey compagnie sucrière liggéey dans le privé ay 91 ba 98 ma ñëw nekk conseiller régional foofu occupé naa fa plusieurs postes mais bi ma fa mujjee def mooy secrétaire général boobu a def presque pendant 15 ans donc actuellement maa ngi secrétaire général bu conseil départemental bu Thiès ci wàllu politique man maay coordonnateur départemental bu parti Rewmi vie associative nekk naa vice-président de l'association nationale des anciens enfants troupes mooy ñi def école militaire nekk naa tam di présider cellule régionale bu ex-enfants troupes nekk président national des secrétaires généraux des régions amicale des secrétaires généraux de région nekk naa président national. loolu di lu am solo monsieur Bassirou Ndiaye di wane rek kon li may wax ci commencement bi rek ki ñu dalal tey ak jaar-jaar bi dafay wane rek ni kon bokk na ci kilifa yi nga xam ne kon moo ñoo ŋànk réew mi di Sénégal fan la Guet Ngaraaf nekk ak fi nga am li nga am ni jaar-jaar ak yëngu-yëngu ci wàllu politique tey ndax mën nañu wax ni Guet Ngaraaf googu am na yokkute bu baax a baax ci gépp wàll wala déet.
Guet Ngaraaf ci commune Ngandiouf la nekk. wante bu ñu jëlee commune Ngandiouf nag. mi ngi gën a jige frontière am ak Pekes ndax Guet Ngaraaf. commune chef lieu Pekes chef lieu commune Pekes la gën a jige que chef lieu commune Ngandiouf. à 6 kilomètres de Pekes lay nekk. dëkk yi ko gën a jige mën naa ne Ndiompi Péguel Ngassama. ndax mën nañu wax ni am na yokkute tamit bu baax a baax maanaam bu ñu xoolee sa jaar-jaar ci wàllu politique ak ci wàllu xam-xam ak kilifa bi nga doon ci réew mi nekk premier opposant ci commune bi itam naka la Guet Ngaraaf tollu tey ci wàllu yokkute. waaw yokkute damay jàpp sax ni nag loolu. tax na Guet Ngaraaf mën naa ne amel naa leen un peu tort. ndax xañ na loolu ma nekk opposant moo tax lu bari nguur gi xañ na leen ko. tey ci dëkk yi gën a mag ci commune bi la. mais amul courant. école primaire ba boo demee la yàlla xam doy na. amul benn infrastructure sanitaire. yoon amu ko. donc amul dara moom Guet Ngaraaf daal boo fa de man doo da nga naan dëkk bi nan la ne mën a nekkee ci Sénégal. à l'image nag dëkk yu bari ci commune Ngandiouf. waaw. ndeysaan am na solo danañ ci gën a dugg ci faram-fàcce gi bu baax a baax Babacar Sall tey gan bi ñu am présenté wu na ku dégg jaar-jaaram ak yooyu nga xam ne kon am na lu mu tekki ci réew mi te bokk na itam ci ñi nga xam ne tey jii sans moom réew mi du dem. loo ciy dolli ci tey ki Bassirou Ndiaye doon waaye tamit dëkkam ci boppam ak ni ñu ko sàgganee ñàkk gis boppam ci réew mi ndax li mu nekk opposant. jërëjëf Mamori jërëjëf Serigne Bassirou ci kàddu yi am solo yi mu commencé ñu wax ni xam-xam moom mooy baasu lépp. te li mu expliqué foofu ci jaar-jaaram. mooy wane ni moom boroom xam-xam la moom. waaye nag it borom xam-xam la. tey jii commune bu Ngandiouf dañoo soxla seeni doom yi nga xam ne ay borom yi xam-xam lañ. waaye nag ci biir soxla boobu yaakaar naa ci am na fu mu ko junj ci biir ay kàddoom. mu wax ni moom Guet Ngaraaf bi mu ñàkk moom toor la ci. mais ndax tey jii warul la amaat moom beneen responsabilité boo xam si da koy am. même bu fekkee maanaam état mi ngi koy jéem a xañ lu bëri. moom mu jéem a seet yeneen partenaires yoo xam di leen ko jàppale pour mu mën a ñëw lenn loo xam si pour mu réaliser ko biir Guet Ngaraaf ak zone bu Ndiompi parce que yaakaar naa école primaire Ndiompi tu dégg naa mu tudd ko. te tey jii bu ñu waxee d'une manière générale zone bu Ndiompi handicap boobu yëpp zone bu Ndiompi la dal kon. man mën naa ko général sa commune bu Ngandiouf yëpp am nañu ay jafe-jafe mais zone bu Ndiompi ñoom ñoo ëpp jafe-jafe. parce que bu ñu jëlee zone bu Ngandiouf am na lu ñu jàpp. zone bu Mbaqis xëy na am nañ foo xam si mën nañ fay fajoo wala yooyu. te tey jii lu bëree bëri kon zone bu Ndiompi ñàkk na ko. kon est ce que Bass mooy wut sa am beneen posture boo xamante si moom la war a jël. pour maanaam jàppale waa zone boobu. en même temps mu jéem a jàppale ñi nga xamante si mooy doom yi nekk ci commune bi yëpp. parce que bu ñu nee premier opposant rek yaakaar naa ni proposant la war a doon. loolu daal laa ne woon naa ko ci yokku. xam naa comme sëñ Bass laaj la rek mais di nga ci ñëw tuuti. incha allah ci faram-fàcce gi maa ngi koy wax sànq Babacar Sall dañuy ànd ak moom ci anam googu su ko defee rek nga gën ñuy dellusiwaat ci yeneen mbir yi ci kanam lay nekk incha allah ba tey rek tey zone bu Ndiompi am na ay jafe-jafe waaye nag damay tudd commune bu Ngandiouf yëpp 107 villages yëpp Bassirou ma bëgg nga defoon ci seen jàngat su ma doon laaj commune bu Ngandiouf dox na wala doxut lan mooy nekk tontu bi. commune Ngandiouf doxul. loolu ba mu ko dalee wax yàgg na looloo tax sax man defe naa li gën a yokk sama ancrage ci opposition bi loolu moo ko waral tey boo jëlee région Thiès ñaari communes yu gën a arriéré ci région Thiès mooy Mbayeen ak Ngandiouf. Mbayeen ak Ngandiouf. waaw nga jël Ngandiouf dëkk boo xam ni amul centre de santé 106 villages
amul fajukaay bu baax amul yoon bu baax amul école bu baax kon loolu rek man nga ci tënk ci jafe-jafe yi ni am ci commune Ngandiouf dafa am ci année 2000 booba muy am programme national d'infrastructure rurale PNIR ñu koy wax PNIR mu intervenir dans la région de Thiès bi ma dem sama première réunion ma dem fa en tant que représentant du conseil région ma ne leen mais lu tax Ngandiouf bokkul ci programme bi ñu ne man nañ ko programme man noonu yéen mënu leen ni da ngeen di def programme d'infrastructure rurale di bàyyi ñaari communes yi gën a ndóol ci région bi loolu mënta nekk heureusement sama xarit bu ñuy wax Chérif Diagne moo doon directeur agence régionale de développement jàppale ma ci ba avant fin d'année bi ñu boole Ngandiouf ci PNIR defal na fi lu am solo PNIR période boobu def na réalisation yu am solo ci commune bi bu ñu xoolee ak mais des na lu bari nag des na lu bari suñu xoolee tamit maanaam tey ji ak jafe-jafe yi ak dox gi commune ñàkk dox suñ la doon laaj ak ana kan moom moo waral loolu lan nga nuy wax askan wi la wala ñi nga xam ne tey ñoom la ñuy jiital te manuñu waaw man damay wax ni am na responsabilité mais à peuple dafa am sama rakk buy wax souvent ni peuple du def révolution mais jiit lu éclairé jiit bi boo xam ni mooy guider peuple population bi donc waa Ngandiouf aman na nu ñuy amee njiit yu am valeur dina leen permettre ñu def ay jéego njiit yooyu nag afin ku nekk ak ci sa gis-gis toll man jàpp naa ni le maire Ngouda Ciss bi may nuyu au passage période ba muy nekk président communauté rurale peut-être la mu jamonteloo def na ko mais fi mu nekk fi ñu toll ci niveau de développement doxinu commune laaj ko gis-gisam liggéeyam ñeneen ay xale ñoo war a jóg pour eggali commune bi fa mu war a egg maanaam moom dafa war a daal di daal dëgg nag daal di jébbale mbir yi rek bàyyi xale yi ñoom ñu doxal parce que ñoom ñoo dëppoo ak jamono bi effectivement waaw kay léegi nag Babacar mi ngi koy wax sànq sa dëkk am na ay jafe-jafe yoo xam ni am na ko te am na itam ci wàllu xam-xam jéego boo xam ne dox nga ko ci ñëpp nag nangul la ni parce que moom boroom xam-xam la Babacar di wax ni commune bi dafa soxla nag ay ndaw yu am xam-xam nga nekk nag ci njiit ci ndaw ñooñu mën nañu wax loolu parce que maa ngi koy wax sànq premier opposant vraiment tamit ñu gis élection bu nekk jéego yi nga xam ne yow yaa ngi koy def tey jii damay boolewaat rek laaj bu foofu muy Guety Ngaraaf ak commune bi yëpp ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ko Bassirou ndax mi ngi fi dox ay jéego ak mën a fexe ba askan wi donte ni tey yóbboogul ne ci place bi nga bëgg ñu yóbbu la foofu teg la fa pour nga mën a doxal am na keneen ku ñu fa teg mais am na foofu te am na loo mën xëy na tamit ci commune bi foofu ndax Bass mi ngi fiy xalaat ak di ci dox ay jéego pour yokkute tamit mën a am ndànk ci askan wi. waaw mais li may résumé rek mooy kër. kenn mun faa def lu neexul borom kër gi. loolu may wax ni ba mu fexe defe naa tey laa li ma ko biral bariwul mais kenn mën ci comprendre man naa def ba bu ñëwee président communauté rurale bi lay liggéeyal PNIR lu ñu réaliser fu ñu def fu ñu yóbbu ndox wala ñu yóbbu fa leneen dañu naan mais président bi moo ko def ngéy joogu ñuy tudd tey amoon na fi problème mu ndox ma dox ca ba ñu ñëwee ñii ñëw bu ñu ñëwee ca maire la ñuy dem waaw donc kër kenn mun faa def dara loo xam ni du ca borom kër ga ngay dem ñëw loolu dem naa ba kër monsieur le maire
wax ak moom ni ko damaa bëgg opposant laa xam naa ni on s'oppose mais bëgg naa ci yu ci bari ñu ànd ko di ko dox loolu nag gisuma ca ouverture dem naa yoon ba ma ko nag monsieur le maire man de bëggoon naa xañ na du ñëw sama kër sax mën naa ñàkk mais au moins man maa ngi bureau au conseil régional bu ñëwee yenn yi ñu mën cee toog waxtaan ci def na ay këram yoon gëj naa fa nag nii parce que bu ma waxee waxaat bu ma ci toppee dina niru leneen kon ma ni naa yore sama posture opposant bi rek opposant nag li muy wax li muy man rek di joxoñ lu doxul mu ne lii doxul bëggoon nañu tamit xam sa gis-gis ci diggante moom monsieur le maire mi nga xam ne moom lañu jiital El Hadji Ngouda Ciss ak ñi ñu àndal ñu mu fegoo ci liggéey bi ndax tey booy xool seen doxale ak askan wi mën nga leen jàpp ñu yërëm askan wi wala da nga leen di féetale ci geneen wàllu dox waaw man li ma jàpp mooy monsieur le maire yërëm na askan bi mais da ngay dem ba am limite pour man limite objective la mooy tey jii méngoowul ak jamono tey def ay xale ñoo war a ñëw yoo xam ne am nañ beneen gis-gis noo xam ne dinañ mën a doxal commune bi fu ñuy dem fa ñuy séddalee ñu mën faa dem di laaj ni lii kat ngañ da koo war a am wér na moom nag waroon naa am oyof nag bu baax a baax nag wàcce kii boppam yaakaar naa noonu laa ko mën a tuddee pour que ne li nga bëggoon muy ngeen di waxtaan ci lépp lu nga xam ne dafay jëmale commune bi ci kanam ngeen lëkkaloo ci bu baax parce que yaakaar naa kon romb nañ fii ñu nekk comme ni nga ko waxee Babacar Sall gis-gis. waaw kàddu yu am solo yooyu sëñ Bass indiwaat rek. day gën a wax ni kon la responsabilité est partagée. ndax bu fekkee moom ñëw na ubbi benn porte boo xam ci maanaam pour ñu booloo doon benn. pour maanaam objectif bi nga xam si fi ñu bëgg a yóbbu commune bu Ngagne Diouf ñu mën ko faa yóbbu. yaakaar naa ni buñ booloo parce que nit ñi mën nañoo bañ a bokk parti politique bu nekk mën naa nekk pouvoir ak opposition. mais liy doxal moom xalaat borom xam-xam bu ñëw indi xalaatam yow nga indi sa xalaat yu rafet moom mu indi xam-xamum ngeen boole. yaakaar naa ni ci le développement di gën a gaaw a amee pour moom. wax dëgg yàlla wallaay. yaakaar naa ni loolu mooy monsieur le maire kon waroon naa ubbi maanaam. li nga xam si mooy ay portam pour képp koo xam si commune la dëkk muy opposant muy koo xam si citoyen de lambda la sax boo xam si dafa am xalaatam bu rafet rek ñëw di proposer war nañ koo accepter xam ni maanaam développement commune bi rek ñun moo ñu intéressé mooy suñu dénominateur commun bi nga xam si ñëpp moom lañ bokk wér na gis-gis beneen bi ci tof solo mooy yaakaar naa ni commune bi bari na ay ndaw kon léegi ndaw ñi nga xam si ñoom ñoo fi nekk kon ñoom est-ce que du dañoo daw seen responsabilité yi ñu war a jël pour ñëw parce que damaa dégg ba studio ko ñaareel ni ay ndaw ñoo war a ñëw mais est-ce que gis nañ ay ndaw yu engagé wu yoo xamante ni maanaam pare nañ tey ji pour bëgg a yóbbu commune fi yeneen communes yi nekk parce que damay joxe exemple ci ñaari communes yu ma xam muy commune bu Meewaan ki ko jiite Baara Ndiaye la jeune la commune bu Pambal ki ko jiite Sëñ Cheikh Mbacke Dione jeune la pourtant ay ndaw ñoo fi ñëw jël ay commune di ko teg ci ñi nga xam si noonu lañ bëgg nga xam si commune yooyu tey ji ba leen doon xool seen image ak commune bu Ngagne Diouf bokkuñu sax sore nañ trop liñ ñu rawee kon est-ce que tey ji kon jeunesse bi est-ce que dawuñu seeni responsabilité ñoom it ba tax mag ñi ñoom it am na solo Bassirou waaw Sall ñu ngi lay rafetlu sa kàddu yooyu waane ñuy rappeler rek ni dafa am valeur yoo xam ni nit ñi dañ koy war respecter souvent booy ci dañ naa politicien gëmul dara politicien nangu ñun 20 ans yi nii defe naa ñoom benn ligne de conduite boo xam ni kenn duñ ci mën a ŋàññ tey ñooñu muy wax ay jeunes dañ ñuy tudd ci politique defe naa kenn mënu woon a tudd kenn xamul woon kuy Baara Ndiaye ak Cheikh Dione ñooñu bu Macky Sall nekkul woon président du xalaat ñoo nekk opposant di gagné maire yooyu mu tudd ñun nag dañoo nekk opposant tey boo gisee suñu résultat depuis 2009 ñu jëkk a nekk élection locale 2007 sax mën naa la ñuy jàmmaarloog ak
Ngouda Ciss ba léegi defe naa di nga gis ni ñu ngi avancé ñu ngi avancé bu baax xam naa Babacar bëgg na tamit maanaam xam naa sax du yéen ñi nga xam ne tey mën nañu wax ni depuis ngeen jóg pour di dagaan baatu askan wi di xeexal askan wi xam naa du yéen rek moo tax kàddu yi jóg mais am na ci ñeneen ñoo xam ne ay borom ay xam-xam lañ tey comme am na ci ñoom yaakaar te bu ñëw na mën am na lu ñu mën a indil commune bi ñoom est-ce que dégagé ñu seen responsabilité tey place bi nga xam ne fi lañu waroon taxawee est-ce que gis nga ni ñoom taxawee nañu foofu pour ànd ak yéen ci combat bi pour maanaam changement bi ñu bëgg mën xam nga effectivement politique dafa metti tey am na commune bi am na ay cadre am na nit ñu am valeur ñoo xam ni mën nañoo doxal commune bi mais ni ñu gisee muy doxee dafa metti trop ñu sóobu ci bu ñu gisee li ñenn ñiy daj moo tax man souvent damay recevoir damay waxtaan ak ay nit ñu leen man waxuma ngeen ñëw ànd ak man mais ngeen engagé wu pour suñu commune bii ñu transformer ko quel que soit nag ku ngeen àndal mais nañu jeunes yi nañu engagé massivement buñ dee dem APR ñu dem beneen parti mais ñu engagé wu fexe jéem a transformer suñu commune bi lay am solo suñu déggee tamit ngay wax ni politique bi fi mu toll ci commune bi dafa métti trop mbokk yi mën nañoo xam bañ a xam méttiwaay bi fan la toll mais boo ñu ko nattal méttiwaay bi fan la toll waaw métti bi d'abord xam nga am capacité d'analyse et am na ci solo mais également ngay am moyen dem ci nit ñi expliquer leen bu baax yow lan nga namm ci commune bi 107 villages la laa wax yow ngay wër village yi te suuf si bari na ngay wëre village yëpp fekk nga dem ci ni ko Naam Dramé expliquer ko yow lan mooy sa ambition ci commune bi lan nga bëgg a def ak yëpp loolu lu jafe la loolu ko tax moo tax boo dee ndaw luy wut àdduna toll ci wut day jafe trop nag ngay boole kook di dem di dox loola lu jafe la nag mais nag téewul nag ku nekk nga bay ca la nga man boo ma wër juróomi dëkk expliquer leen ni li nga wër yooya expliquer leen bu ku nekk expliquer benn côté defe naa ci kanam nit ñi dinañu dem ba xam ni commune bii kat war nañ koo changer war nañ koo teg ci loxo yu sell yoo xam ni dina mën a jëme commune bi kanam am nañ ci yaakaar loolu ni askan ñu ngi commencé yeewu tamit ci mbir boobule xam ni suñu commune ni mu mel du ni gën te mën naa gën ni mu mel te li ko mën a jële fi mu nekk yóbbu ko fu gën a kawee gën a baax fii mi ngi ci suñu commune Babacar Sall sa gis-gis tey ci maanaam wër commune comme ni ko Bassirou waxee 107 villages ak ñàkk yoon gi mu ñàkk yoon dana ci ñëw léegi nii ak Bassirou mais askan wi ci jëmi boppam ci waxtaan ak ñoom mais tamit ñu xam seen ni maanaam ñiy wax ak ñi nga xam ñi ngi sonn tey pour commune bi changement commune bi la ñu bëgg yokkute rek la ñu leen yéene boo ñu ko doon jàngatal foofu tamit Babacar jàng bi ni mu tëddee. jërëjëf Cheikh Mamori foofu pour ñu jàngat ko dina yomb dina jafe ndax li nga xam ni maam foofu moom moo fi nekk mooy ñu bëri dañ naan changement la mu bëgg mais ndax maanaam changement bi ñu bëgg ñun askan wi ndax changement bi ñu wax est-ce que ñoom xam nañ ko ndax maam information maam ñu ngi ko jot xam ni maam changement bi nii lañ ko war a jëmee parce que man constat bi ma njëkk a def mooy askan wi bu nee changement la mu bëgg te tey jii boo jëlee ñu ëpp ci ndaw ñi mën naa la 60% yi duñ voté ci commune bi maam loolu bokk na ci premier handicap bi nga xam si moom mooy indi changement ci ndaw ñi beneen bi nga xam si moom moo ci topp mooy mag ñi nga xamante si ñu ëpp ñooy voté ak jigéen ñi maanaam Kajoor mooy dañoo tàmm maanaam mbokk wala koo xam ne lay gis lu bëri
parce que bu dee monsieur le maire xëy na mën nañ koy gis lu bëri mag ñi te mag ñi danaan kóllëre démb ndax nan ci bu ma ko jàppee dafa yàgg ak dañ maa boole woon ak moom xëy na mag ñi ñu ëpp ci noonu la ñuy voté ci beneen bi nga xam si moom moo ciy toppit maanaam commune bu Ngandiouf nekk na fu jafee dem parce que yaakaar naa ñu bëri wax nañ ko mooy 107 villages kenn mënut a xëy tourné ko ci benn jour. dafa metti waaw. ñaareel ba mooy boo jëloon zone bu gàtt bi rek nga xam ne 24 villages la nga bëgg koo tourné ci benn jour dëkk boo dem pour nga mën faa taxaw nga wax ay kàddu yi nga doon wax pour mu jàll. du yomb ndax maa ngi fàttaliku en 2014. di élection législative yi jub si ak bokk nañ benn convoi boo xam si doon nañ wër commune bu Ngandiouf. woñu wuyul nii la daal xale yee ma yëppante wala boo ku fi xaalis tax a ñëw doo fi toog duñu xeex duñu xuloo jaaru ko